mbaa yéen a nga ca di yéene kaay xel la ñu fas yéene ñëw faram-fàcce ko uppil mu suuna bi Farba Ngom daal mu nga ca biir prison Les Échos moo ko xëyee taf nataaluk njiital président ba woon di monsieur Macky Sall ci wax goo xamante ni def na ko tëmb ginnaaw bañ jàppee ko kee di Farba Ngom daal di koy def nag sous mandat de dépôt maanaam jàppug nëgandiku way ndaw sàmb ma ne la kay nag ma xamal la moom moomee di Farba Ngom daal lañ koy toppee mooy luubal xaalis gu bëree bëri gu tàkku lu toll ci 31 milliards coow kee waaw moom Farba Ngom ca lañ koy toppee de way ndaw yéene kaay bi di Les Échos naama soo bëggee dëgg daal dem moom fanaan na guddeem gu jëkk ca prison te la ca yéeme kay ba noppi nag neex ñu bëri mooy Lat Diop moom mais ak kookee di Bamba Ba ñoom kay moom fekki na leen ca chambre 42 ba way ndaw samba nga ne ma lan waaw ca noonee la amee man ne la kay ñi ko doon layal maanaam ay avocat ñoom kay dañoo mujjee sax waaru ci mbir mi ba noppi nag teg ay li nga xamante ne nii mooy seeni micro doo noppi nag di taal tali di wax dañu wax nag bokk na ca mooy dinañu def le tout pour rek seeni gën a kile di Farba Ngom en tout cas daal nga woye nga ñàkkaayek moom fi mu nekk nii daal mu ngi ci loxo yoon ñu placé ko sous mandat de dépôt jàppug négandiku waaw mais Les Échos naama malgré la caution offrée maanaam caution bi nga xamante ne moom def na ko yëpp waaw loolu du tee kay ñu jàpp ko jàppug négandiku fi mu nekk nii kay xamaguñu kañ lañ koy atee li doy na waar li doy waar kay ba doy waar moom la ñëpp daal di xëyee uppil ma yéene kaay bi Les Échos mu dem nataalu njiital président ba woon waaw Macky Sall daal dem ginnaaw bam ne tokk ci noppam ne jàpp nañ ko kay di Farba Ngom gaani ngeen génn na ca celaaral gam nekkoon ba noppi nag ne ñii liggéeyuñu de au lieu ñu liggéey ñu nekk ci samay 12 ans yi ma fi def waaw ba noppi nag bëgg maa tongtongee di wax lu leen neex di critique yi ñii nañ dem ñu liggéey to xam ne fii man Cour des comptes li ma jox ñoom dañoo def amalgame kese lañ def way ndaw sama moo ko wax ba noppi nag teg caana lan la wax mu ne moom ragalul dara tokatu daw yota su ko neexee sax day ñib si waat fii ci Sénégal kenn dàqu ko to la ko téye foofee ca Maroc kenn xamul lan la Walf Quotidien naama en tout cas nga yëg nga ñàkk a yëg moom moomee daal di Macky Sall def yéen ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko ak Diomaye lan la leen waxati mu ne man daal ragaluma dara je n'ai peur de rien te nag kaay ma xamal leen bu dee li ma fi def mu nekk acte 12 la 12 at waaw maanaam fukk ak ñaar moom Macky Sall daal nee na dañ kaa bëgg a tilimal dañ cee tuuti rapport Cour des comptes gii ñu gëmee ay amalgame kese la du samay wax Walf Quotidien moo ko bind ba noppi nag teg ca ay kaddu yoo xamante ne moom jiital réewum Sénégal ba woon daal na koy wax ubbi jëni kaay bi di lu Walf Quotidien nga lire la ko delee ca page 3 ba ca 4 moom président Macky Sall kay mu ngi fay wax ba noppi nag di fa yekk lu mel ni ka teme ma noppi sax en tout cas daal nga jëkk kaay moom jiital réewum Sénégal ba woon moom daal la mu wax daal mooy Cour des comptes ñoom seen bopp dañoo rectifier li nga xamante ne nii mooy rapport yi en tout cas daal fi mu nekk nii mbir yaa ngay jax-jaxoo diggante Macky Sall Diomaye Sonko ak Farba Ngom way ndaw samba mbaa du jawrin ji daa tiit baax na ñi tiit kay ba noppi suna daal leen bind mooy rakki Farba Ngom yaa kenn ci ñoom ak ko nga xam ne mooy Tahirou Sarr kay mbir yi fi mu nekk nii dafa mel ni daf leen laale en tout cas daal nga yëg ka ñàkkaay ñu ngi leen di laal di leen coow ci xaalisu milliards yoo xamante ne nii maara dañtaani ci jamono goo xamante ne nii moom premier ministre nekk président bu Pastef moom Ousmane Sonko kay mu ngi amaloon ab ndaje digganteem ak syndicat patron yi en tout cas daal dem suñu sukkandikoo ci Walf Quotidien moo na mbir ma daal dialogue de soude la maanaam dañ fa waxtaane lépp ñum lañ ko def ci biir waay ndaw samba waxtaanu biir néegal la moom béy di moomee ñu gën kaa xam ci béy di añ moom daal ne na mooy portew li nga xamante ne mooy combat bi te lépp loo xamante ne jar na ko ñoom dinañ ko def waay ndaw samba nga ne ma lan biltérika bi Le Quotidien xëy wat nataaluk njiital président ba woon mooy Macky Sall continué wax ba noppi nag di def ay attaque politique ba noppi nag teg ca di wax ca Cour des comptes lañ gënee mu ne nag kaay ma xamal leen Cour des comptes su ngeen bëggee dégg mi xam ñoom daal dañoo jaxase mbir yëpp la ñu ñoppi nag jaxase ko amalgame lañ def de te gis nga dette bi nga xamante ne Sénégal am na ko mu nekk ay bër ca extérieur mënuñu kaa nëbb parce que lépp loo xamante ne def nañ ko ci ay transaction waaw ay virement wala xaalis envoyé jël nee na lépp ci banque bi seew lañ ko jaaree kon kay foofu amul jaxase wala lu ñuy génnee ka dugal way ndaw samba njiit réewum Sénégal ba woon Macky Sall mooy wax de en tout cas daal mu ngi noonu yéene kaa bi Le Quotidien xëy waat nataaluk Farba Ngom mu dëmb daal moom placé nañ ko sous mandat de dépôt maanaam jàppu nëgandiku wante avocat daal nee nañu loolu du tëgg du yoon parce que ni ñu arrêté seen client tegguñu ko benn ci fondement maanaam sans fondement lañ ko def jàpp rek ñu wax ba noppi nag déglu wuñ leen de bari nañu sax bu dee met du dundee moom la mu xam le mooy dinañu xeex te dinañu def lépp loo xamante ne jaadu na wala sax jar na ko ba noppi nag fas yéene fësal monde yëpp àdduna wërngal ko xamal leen ne ñii nga xamante ni nii ñooñu jiite ay njubati kese lañ du samay wax moom meetu du dundee kay dem moo ko wax ginnaaw ba ñu paree ca mbir ma c'est-à-dire ñu gën a nag ne ko kee di Farba Ngom daanañ koy placé sous mandat de dépôt maanaam jàppug nëgandiku ñooñee kay booba lañ ko wax bil ma yéene kaay bi la vak topili mu daal di xëy wat nataalu kookee di Farba Ngom bu noppi nag di wax ka cay tegu muy kookee di Tahirou Sarr yéene kaay bi daama Tahirou Sarr
daal tey daal lañ koy convoqué la ñu koy toppee nag mooy xaalis gu bëri xaalis gu takkoo takku ay milliards moom moomee di Tahirou Sarr tey daal moom di jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy juge instruction bi tey waaw ca pôle judiciaire ba away ndaw Samba ana fan la war a di mujj ak i gëtam ñu xool boo xam ana nan lañ koy def dañ koy sous mandat de dépôt comme nañ def ko kee di Farba Ngom am dañ koy bàyyi bu ñibbi am luñ koy def dinañ ci ñëw ci nañ jotaay xibaar away ndaw Samba kon gars yi abonné leen Vox Populi rek ñëwaat ci jiital président boonu muy Macky Sall mu ne kay man ragaluma dara je n'ai peur de rien ba noppi nag teg ca mu ne lii ay affaire de politique la te dafa ridicule way ndaw Samba ba noppi nag moom Macky Sall tegal leen ca ne ñun dañoo dem élection yi bàyyi leen ca jàmm gañ nekk ba noppi nag ñu gañe mu leer nañ waaw kon kay fi mu nekk nii la ñu war a def kay mooy liggéey te bàyyi critique yee ka wax loo xamante ne nii amul way ndaw Samba njiital réewum Sénégal ba woon Macky Sall mooy wax te bu dee mën nañu bëgg ci sama jëmu bopp dinañ ma jot parce que dara mënumaa teree dugg Sénégal ana kay fi mu nekk nii la may toppatoo mooy samay liggéey way ndaw Samba kon kenn daqu ko kon na ñëw Ousmane Sonko ci biir Vox Populi yi Vox Populi naama gis nga kii di Ousmane Sonko waaw dëmb daal amoon na daje digganteem ak syndicat patron yi waaw lañ waxtaanee nag mooy ay problème yoo xamante ne ñoom am nañ ko wante njiiteel réewum Sénégal mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye premier ministre am di Ousmane Sonko lam leen xamal mooy am na ci yoo xamante ne nii mën nañ kaa faj ci daar maanaam rapidement wante am na yoo xamante ne nii foog ñu muñ ak réew mi fi mu toll nii waaw baax na gars yi foofu lañ koy buuralee ñëw ci sport bi tuuti ñu daal di koy tënk réewum Sénégal lañ koy dooree ak doomam boobee nekk ca Arabie Saoudite di wuyoo ci turu Sadio Mané nekk attaquant ca Al Nassr moom nag kookee di fédération sénégalaise wala sax fédération saoudienne de football moo ko daal di amende écopé lu ko toll ci 3 millions yoo xamante ne war naa kaa faa joxe amende lañ koy toppee nag dinañ ci ñëw ci neen jotaay xibaar gën kaa yaatal ci yéen ci wàllum sport gi lay doon ci kanam tuuti ñu continuer way wax ci keneen ba tey ca sa Sadio Mané boobee la ñuy daal di décédé ci yéen suñ sukkandikoo ci passe boobee di tax xibaar foofu ca France di l'équipe moom nag na ma laa di xamle moo di même tey mas bu mu waroon am diggante Al Nassr ak kookee di Al Urbu moom dañ ko daal di forfait kon tey ci vendredi gi moom Sadio Mané du bokk ca ñay jàmmarloo ak waa Al Urbu wante kookee di Cristiano Ronaldo dina continuer way ca attaque ba dinañ ci ñëw ci ne jotaay xibaar way leen ànd ak ñun ngeen abonné gars yi bu leen fàtte ngeen bës cloche notification bi ngeen commentaire wax seen xalaat day dooleel seen bi te lépp lu ñu dugal ci information da ngeen di bokk ca ña koy njëkk jot jàngeen jëf ñu yendoo jàmm